en même temps maa ngi ci koor bi ngeen nekk maa ngi Walfadjri donc tey jii nag mu nekk bés boo xamante ni ñun ñëpp ba ñuy ñëw on était crispé parce que xamuñu woon tey lan lañ fiy fekk depuis sa matek léegi boo gisee salle numéro 1 ni mu feesee nga xamante ni ñun ñëpp dañoo déplacé wu pour ñëw soutenir Mbodja donc ñëpp ñëw nañ soutenir nañ ko toog nañ laaj nañ ko tontu na toog nañ benn temps ñëw nañ délibéré nañ dañ naan Mbodja Mbaye fukki fan ak benn rek moo ko dese 11 jours moo ko dese ci li nga xamante ni moom mooy pour mu nekk ci ginnaaw caabi waa prison kon nag jàpp ni léegi Mbodja Mbaye delluwaat këram. ci ban état la Mbodja nekk. Mbodja elle est forte elle est forte Mbodja yaay Fall la Mbodja elle est très forte. waaw ñi fay ñëw sax moom moo leen di delloo si elle est très forte. njabootam famille ñëpp ñëw nañ ay doomam jëkkëram ñëpp ñëw nañ donc nag damay wax au nom de ñi nga xamante ni dañ doon liggéey ak moom ci chaîne bi ñu nekkoon muy seen teranga ak série bi ñu bokkoon maak moom di massawu famille bi di massawu képp koo xamante ni soppe Mbodja nga àdduna moom tant que dund jeexul natt bu jeex lii nattu la rek boo xamante ni dal na ci kawam mais dañ koy ñaanal yàlla mu muñ fukki fan ak benn yi ci des ñi nga xamante ni it ay soppeem la it ñu muñ fukki fan ak benn yi des xam ni Mbodja incha allah léegi mu delluwaat ci këram. yaakaar nga ni Mbodja bu génne dina jëlaat même lancé bi mu nekkoon wala dina wàññi. waaw pour le moment nag loolu man mënu ma ci wax lu bëri ndaxte bu ñu demee ba mu génn ba toog dinañ waxtaan ak moom xool moom ban décision lay jël mais man de bu doon sama sago dafay bàyyi yooyu yëpp waaw parce que daal amul sens daal parce que yow da ngay wax di defar ay sëy man gis naa ay sëy yu bëri Mbodja moo ko defar man am naa ci confirmation Mbodja am na sëy yu bëri yoo xamante ni man confirmé naa ne moom defar na ko mais nag àdduna tey am na fooy toll rek si àdduna rek si ay nattu si ngay xam ñi la bëgg ak ñi la bañ ci commentaire yi ngay gis man des fois ma xool commentaire yi dama naan mais pourquoi doomu aadama di soxoree nii parce que moom day def da doon def liggéeyam rek Youssou Ndour am na way bu mu way njuumte du wees njuumte du wéy njuumte di mbir moo xam ne am na xaaj ak seen mag dina juum ndaw dina juum kilifa dina juum sugaar dina juum kenn rek dul juum mooy yàlla waaw moo tax nag kon ñun ci làmmiñ la ñuy liggéey yal nañu yàlla musal ci accident làmmiñ ba ñuy wax nañu xam lépp muy yow muy man muy ñi ñuy seetaan ñëpp boo bu ñu la dékkee micro booy wax xamal looy wax ndax loolu mooy tax ëllëg di nga ci mën a am ndam mais Mbodja daal ñi nga xamante ne ñëwoon nañ ci pour am information fukki fan ak benn moo ko dese ci kaso bi mu génn incha allah di massawu famem di encouragé borom këram ak i njabootam yëpp jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf mi ngi noonu